asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan seen télévision RTS ANACIM moo dellu siwaat am mbégte di leen yeesalaat seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy asamaan bu leer bu ñu am si suba si aljuma bi seddaay guddi bi moom dina xaw a des tuuti si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñu demee biir digg dëkk bi foofu moom ab tàngaay bu baax la ñuy am si biir dëkk bi moom tàngaay bi moom dina fa des bu baax a baax suñu demee suba ñu xool suñu naataalu satellite bi ñu xool niir yi nu ñu koy jàmbare suñu gisee nii nañ gis ne si biir dëkk bi moom asamaan bi dina leer bu baax a baax te naaj bi dina fank bu baax a baax suñu demee xool suñu température prévision température yi suba si nañ gis ni que température xaw nañ yokk tuuti si biir dëkk bi foofu nañ fa nemmeeku tàngaay guddi bi moom dinañ fa nemmeeku bu baax si biir dëkk bi wante suñu xoolee si diggante Mbour ak Dakar foofu température yi xaw nañ wàcc suñu xoolee Mbour moom dañu fa am fukki degré ak juróom-ñaar mooy température bu gën a ndaw bu ñu enregistré si guddi gi Dakar dina am ñaar fukki degré Saint-Louis tamit dina am ñaar fukki degré suñu xoolee biir dëkk bi suñu demee bët gànnaar wàcc ba Saalum nañ gis ne température yi dinañ dem si ñaar fukki degré ak ñaar si Louga dem ba ñaar fukki degré ak ñeent si Kaolack bi penku dëkk bi nag foofu moom nañ fa nemmeeku ak tàngaay guddi suñu xoolee si axe Tambacounda dem Bakel ba Matam foofu tàngaay guddi bi dina fa am nañ fa am ñaar fukki degré ak juróom wante suñu demee si Kédougou diwaan bi mel ni Kédougou foofu la tàngaay guddi bi gën a fësee foofu nañ fa am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar suñu demee suba si ngoon si nañ gis ne que température yi yokku nañ que tàngaay bi dina fës bu baax a baax si biir dëkk bi wante gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi gox-goxaan yi mel ni Dakar ak Mbour foofu tàngaay bi dina fa xaw a yemamaay suñu xoolee Dakar nañ fa am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar mooy ñaar fukki degré ak juróom-ñaar mooy température bu gën a ndaw bu ñu enregistré si suba si aljuma bi Mbour dina am ñaar fukki degré ak juróom-ñeent wante suñu xuusee dem si biir dëkk bi nañ gis ne que tàngaay bi moom fës na bu baax a baax foofu suñu demee bët gànnaar wàcc ba si Saalum réew mi nañ gis ne température yi mu ngi si diggante ñeent fukki degré ba ñeent fukki degré ak juróom si Kaffrine suñu demee ko xool si penku réew mi tamit foofu nañ fa gis ni tàngaay bi moom dina fa fës bu baax a baax gox-goxaan yi mel ni Bakel ak Matam foofu moom nañ fa nemmeeku ab tàngaay bu takku nañ fa am ñeent fukki degré ak juróom mbokk yi suñu tënkee xibaar bi ñu tënk ko mooy que tàngaay dina des bu baax a baax si biir dëkk bi wante tamit nañ nemmeeku ab seddaay guddi gi nag si gox-goxaan yi mel ni Mbour ak Dakar foofu la gën a fësee ñu ngi jeexal suñu page météo bi ñu leen di jox dig daje ba suba wasalaam